xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Zahra Iyane Thiam di ancien ministre de la microfinance ci réewu Sénégal ci régime président Macky Sall yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci plan de redressement bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci conseil des ministres bu mujj da cee xamal sénégalais yi que ne dina ko daal di amal le 1er août maanaam vendredi bi ñu jëm waaye tamit dina fa daal di wax naka lay daal di fexee ba état bi daal di wàññi train de vie bu baax a baax ñu daal di koy jël daal di koy dugal ci économie bi ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Zahra Iyane Thiam ne régime bu bees bi ginnaaw bañ leen tabee ci bopp réew mi ba tey chaque jour ñu daal di fi andi aku projet wala aku plan boo xam ne ay wax rek lay daal di doon ne ñooñee njëkk nañ fee daal di andi seen projet jëmale ko ci agenda Sénégal 2050 waaye tamit andi nañ fi stratégie nationale de développement ñu ne déetawaay ñu daal di fi andi master plan du gouvernement ginnaaw bañ fi amee fukk ak juróom benn weer ñu ne déetawaay tamit ñooñee daal di fi teg plan par semestre mais lu leer ba am moom mooy que ne fuñ toll gouvernement bu bees bi moo ngi andi ay projet moo ngi andi ay plan chaque jour ñoo ngi oote ay débat ñoo ngi oote ay conférence ñoo ngi àddu subaak guddee ngoon foo leen mënti fekk ñoo ngi àddu waaye nag si lu jëm ci situation économique bi bu fekkee ne da ngaa daal di wàcc ci terrain bi ba daal di amal diagnostic bi da ngay gis que ne seen plan yooyee redressé wuñ benn yoon économie wu réewu Sénégal nee nag dina daal di xaaraat dégluwaat premier ministre bii di Ousmane Sonko mu ñëwaat ne day andiwaat aku plan de redressement économique ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ay kàddu yu bees ñoo fa namm judduwaat waaye ne bu la kàddu yu rawee dara du fa daal di des ndax ne gouvernement bu bees bi wax guddi wax bëccëg waaye jëf moom naada. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.